cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek langum politique bu Sénégal kii di Ben Cardin ma ngay sàkku ca Macky Sall rek mu daal di démissionné ci nu mu gën a gaawee moom autorité américain yi nag ci seen waxtaan bi nga xamante ne doon nañu ko def ñeel situation politique bu Sénégal ñu ngi daal di postulé mbir mu nu mel ci seen page Twitter ki nga xamante ne moom mooy sénateur américain bi di wóor ci turu Ben Cardin nekk président de la commission sénatoriale des relations étrangères ma ngay sàkku nag ci njiital réew Macky Sall ci nu mu gën a gaawee mu amal datu élection présidentielle wala mu démissionné rek laata mandam di jeex nee na nag ma ngay rafetlu bu baax annonce bi nga xamante ne kii di président Macky Sall daal di woon na koy def ñeel nag jàpp élection yi ci nu mu gën a gaawee waaye nag mu nekk décision boo xamante ne conseil constitutionnel ci jëmi boppam moo ko sàkk woon ak volonté peuple bu Sénégal mbir mu nu mel nag sénateur bi di Cardin moom moo ko daal di xamle nee na Macky Sall maa ngi lay ñaan nag nga fixé ci nu mu gën a gaawee élection présidentielle yi wala rek nga démissionné laata sa mandat bi di jeex di kaddu kii di Ben Cardin ñu ngi ko daal di rek partagé ci page Facebook am ak Twitter am bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci situation kii di maître Ngagne Demba Touré mi nga xamante ne rek daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt moom coordonnateur bu mouvement des jeunes Pastef Ngagne Demba Touré alliance Mbappé nag jàpp nañ ko ba placé ko sous mandat de dépôt moom nag boobulee mandat de dépôt bu ñu muytulee rek ndax nag boobulee mandat de dépôt sax moom moo waraloon ci jëmi boppam mu daal di jógee ko fii daal di wutali nag diwaan bu Mali ginnaaw bu mu fa defee lu toll ci juróom benn weer niki dimanche bi passé nag yemoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février la daal di ñibbisi jamono ji nag daal dinañ koy transféré foofa ca Ndungu Seen ca prison bu Rëbës ginnaaw ay heures yoo xamante ne rek lañ ko mettre woon garde à vue ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci audition bi kii di maître Ngagne Demba Touré nag door na fu ñu koy amalee mooy ca deuxième cabinet ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy greffier ad hoc ak yeneen charge yoo xamante ne rek moom lañ koy toppee ñeel boobulee mandat d'arrêt ginnaaw bu mu ñibbisee niki dimanche bi ñu génn nag ñu daal di koy dalal accueillir ko ñi ko doon accueillir nekk nattangooy patriotam jamono ji nag niki démb ci àllarba ji daal la ñu ko fekk ca këram ca Grand Yoff daal di koy jël ne ko coppet ñu ko fa yóbbu nag li division des investigations criminelles ñu gën leen a xam ci dëkk ci cadre exécution mandat d'arrêt international jamono ji nag ña ngi koy toppee juróomi yëf yoo xamante ne rek da caa war a daal di addu association des malfaiteurs ak li nga xamante ne moom mooy entreprise terroriste yëkkati ay kaddu yu tegginewul jaarale ko nag ci état bu Sénégal acte de nature ak contre nature ak lépp loo xamante ne rek dafa laaleek kaaraange askan wi ak li nga xamante ne rek moom mooy trouble à l'ordre public jamono ji nag loolu yépp rek lañ koy toppee du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaati leen info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.